xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz 221 HD kii di Ahmed Mbaye di akub juriste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne si lu jëm ci convocation député bii di Farba Ngom que ne ay waxtu moo des ngir ñu daal di koy amal si li ni mel kii di Ahmed Mbaye ne ginnaaw bañ muuree malaanu kiiraayu député bii di Farba Ngom daa am benn procédure bi nga xam ne moom la yoon waroon a amal balaa ñu koy convoqué ci biir pôle judiciaire et financier ngir mu daal di ñëw daal di layoo ci coowal blanchissement d'argent bi nga xam ne dañ ko ciy tudd te mu daal di yem ci 125 milliards de francs CFA. ne procédure boobee moom mooy que ne président de l'Assemblée nationale bii di El Malick Ndiaye moom moo waroon a bind akub lettre de notification kii di Ousmane Diagne di ministre de la justice ne kookee di Ousmane Diagne di ministre de la justice bu jotee lettre de notification boobee da koy jël daal di koy jébbal El Hadji Abdoulaye Sylla mi nga xam ne moom mooy président bu pôle judiciaire et financier ne kookee di El Hadji Abdoulaye Sylla ginnaaw bu jotee ci lettre de notification boobee da koy jël tamit daal di koy jébbal procureur bu nekk ci parquet financier te muy Mbacké Fall ne kookee di Mbacké Fall nag moom mooy ibbi akub information judiciaire daal di sàkku ci policiers yi ngir ñu daal di oolu Farba Ngom ngir mu ñëw ñu daal di koy déglu ci coowal blanchissement d'argent boobee nga xam ne dañ cee daal di lim lu tolloog 125 milliards de francs CFA. nee nag kii di Mbacké Fall ci waxtu bi ñuy wax ni ci réew mi di Sénégal daal dinay jot ci lettre de notification boobee di ko may ngir mu oolu Farba Ngom ngir mu daal di ñëw ci pôle judiciaire et financier daal di fay layoo ci coow li nga xam ne moom lañ koy daal di tudd ci réew mi di Sénégal. donc ne kii di Farba Ngom ay waxtu ñoo ko desee ngir ñu daal di koy jébbal akub convocation mu dem daal di uyu ji yoonu réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.